yenn saa da ngay dégg nit naa la man dama am mélanine sama mélanine bi tax ma ñuul moo may aar waaw mélanine bi moo may sàmm ci ceeñeeru jant bi maanaam rayon UV yi lu baax la ci sama yaram ma ko amee waaw wute naag yeneen nit ñi ci wirgo wu der sama der moo gën a dëgër moo gën a nekk élastique ak ñoom seen waaye mélanine boobu bokk na ci loraange yi bari yi nga xam ne day dal nit ku ñuul wala day dal mboolaayu société Afrique maanaam mboolaayu Afrique wala jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci suñu mboolaay mélanine boobu bokk na ci li ko waral loraange yi bari yi nga xam ne da lay dal ci sa jëmmi bopp moo xam sa biir yaram la ci sa wérgu yaram ak ñoom seen mélanine boobu bokk na ci li koy waral. waaw mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax leen di leen sargal te dañoo bëgg a def ak yéen benn vidéo ngir waxtaan ci lu jëm ci mélanine ak yàqu-yàqu yi nga xam ne mën na koo andi ndax ñëpp dañoo jàpp ni mélanine wet gu baax gi rek dong moo am loolu dinañ ci ñëw ci ay vidéo ci ay jamono waaye tey dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci mélanine loraange yi nga xam ne mën na koo teg ci nit bu ko amee te ñàkk a xam njëriñ li mu am ci yaramam waaye balaa ñuy tàmbali dañuy wax ni vidéo bi defuñu ko ngir yëkkati benn der ngir suufel geneen der wala di wax ni wirgo der gi kat moo gën wirgo der maanaam couleur peau bi moo gën bu benn wala askan yo fere yii nii maanaam peuple bi moo gën peuple bële wala di yëkkati nii di wàcce nii waaye dañ ko def ngir ki nga xam ne dafa am mélanine mu xam kan lan la warloo ak mélanine boobu ak ki nga xam ne xamu ko kat mu jox cër maanaam jox cër diggante ñaari nit ci kaw suuf maanaam nit ñi wuute gi ñu am ci wàllum der ci wàllum wirgo der joxante cër am seen diggante loolu war ñu def vidéo waaye defuñu ko ngir yëkkati benn der ngir wàccee moromam wala ngir gàkkal wala ngir yàq mor keneen waaye balaa ñuy sori ci loraange ak yàqu-yàqu dañuy leeral ak yéen lan mooy mélanine ba noppi mélanine dafa nekk ab substance wala ab mbir boo xam ni wala cër boo xam ne dafa nekk ci biir bopp lay sosoo di sosoo ci benn cër bu nekk ci biir bopp nit di glande pinéale waaye bari na ci gëstukat yu nasaraan si wala yi nga xam ne article yi nga xam ne di ngeen koy gis ci fa ñuy gëstoo duñ la bari lu lay wax ne mélanine ci glande pinéale lay defaroo waaye xaaj boobu dinañ ko tegee wet dinañ ci ñëw di wax ne mélanine ñetti xeetu mélanine moo am benn bi di phéomélanine am wirgo boo xam ne wirgo bu mboq la maanaam bu jaune ak weneen wirgo di xonk boobu mooy phéomélanine boobu ñi nga xam ne ñooy ñi xees ñi wala ñi ñuy weex ñi seen der noo la mel wala mélanine boobu la ñu amee beneen xeetu mélanine bi di eumélanine bi nga xam ne moom moo tax der di ñuul wala der di am wenn wirgo boo xam ni day dëgmal jëm ci ñuul loolu mooy eumélanine moom moo nekk ci deru nit ñi nga xam ne dañoo ñuul beneen xeetu mélanine bi di neuromélanine bi nga xam ne moom mooy sosoo ci glande pinéale bi nga xam ni dafa nekk cër bu nekk ci bopp glande pinéale nag di cër boo xam ne dafa niroog cër bu ndaw la nekk ci digg bopp nekk lu am solo doon cër boo xam ne cër bu ndaw a ndaw la niki pomme noonu la mandarga mel noonu la melokaana mel waaye dafa doon cër bu ndaw a ndaw boo xam ni ci biir cër boobu fa la mélanine di defaroo ci biir bopp nit bu ñu demee ci gëstukatu nasaraan si yi nga xam ne dañuy def ay article yu jëm ci xamtu maanaam scientifique bariwul lu ñuy wax ni wala daanaka sax duñu wax ne sax mélanine ci glande pinéale lay defaroo maanaam kàddu yi ñuy wax ni boo demee di gëstu ci Google wala fenn yi nga xam ne dañ fay gëstoo ñoom duñ la wax ne mélanine ci glande pinéale lay defaroo faaw nga dem ci yenn gëstukat yi nga xam ne ñoo féete Amérique wala yenn gëstukat yi nekk fii Afrique ñoom ci seen téere dina la bindal ne mélanine kat glande pinéale lay sosoo ci biir bopp maanaam fa lay toggalikoo bu ñu ñëwee rek ci benn mbiral ci benn article boo xam ne yenn gëstukat yu nasaraan si bind nañu ci mel ni La Roche-Posay la neuromélanine est un pigment brunâtre à noir qui a son origine dans le cerveau waaye leeralul foofu ne dans le cerveau ci biir glande pinéale foofu la waroon a wax waaye dafa ne rek dans le cerveau maanaam neuromélanine bi nga xam ne mooy mélanine bi nekk ci biir bopp bi mi ngi defaroo ci biir bopp bi waaye leeralul ne ci biir glande pinéale bi lay defaroo mu ne sa fonction n'a pas été encore clairement établie scientifiquement waaye njëriñam waxaguñu luy njëriñam ci nit ki ci wàllum xamtu loolu koy xam na ko dafa fekk ne sax dañ cee àggu ñoom waaye ñoom xam nañ ko beneen bi mu ni elle semble toutefois avoir des propriétés antioxydantes et protectrices loolu koy jëral sax muy toutefois semble waaye loolu lu ñu xam ne dafay am njëriñ ci lu jëm ci antioxydant ak di aar nit ki ci yenn loraange yi nga xam ne da koy dal loolu day firndeel ne boo demee ci yenn gëstukat yi wala yenn article yi nga xam ne ñoom gëstukat nasaraan dañ koy bind buñ la wax ne mélanine kat ci glande pinéale lay defaroo waaye loolu dañ koy tegee wet ndax dinañ ci ñëw ci yeneen yi waxtaan ngir gën a leeral lu jëm ci loolu waaye ginnaaw bi ñu leen leeralee ñetti xeeti mélanine yi nga xam ne am na dañuy ñëw ci li ëpp solo muy hormone yi nga xam ne day sosoo ci biir mélanine hormone mënees na koo tuddee ab neurotransmetteur maanaam ab loo xam ne day yóbbu bataaxel ci nit ki maanaam ci sa biir yaram
daf ci am ay mbir yoo xam ne wala daf ci am ay ndundat yoo xam ne dara bu xewee sa biir yaram ñoom ñooy yóbbu xibaar bi mu àgg ci sa bopp ba sa bopp xam ne kat lii moo xew sa yaram, wala boo yëg dara wala boo gisee dara wala boo dajee dara ci sa yaram wala nga yëg dara ci sa biir yaram, hormone yooyu maanaam dundat yooyu ñoom ñooy yóbbu xibaar bi ba sa bopp yëg na kat lii xew na te sa xel yëg na ko. hormone yooyu dañ ci lim benn ba ñett. benn bi ci njëkk di sérotonine bi nga xam ni nit ki bu nekkee ci bëccëg wala mu nekk ci leeraange, hormone boobu noonu mooy mën a yóbbu xibaar bi ngir xamal nit ki ne yaa ngi nekk ci bëccëg wala yaa ngi nekk foo xam ni dafa leer. beneen hormone bi nga xam ne day sosoo ci mélanine di mélatonine, ndekkitu bi mélatonine kon day àgg ci ne lu ñuul la, maanaam hormone boobu noonu wala dundat boobu day tegtaloo ni nit ki kat mi ngi nekk ci foo xam ni kéew gu lëndëm la wala mi ngi nekk ci kéew goo xam ne amul leer wala amul leeraange. loolu di ñaari hormones yi nga xam ne moom mooy sosoo ci biir mélanine. moo tax ginnaaw bi ñu leen limilee ñetti xeeti mélanine yi nga xam ne moo am, muy phéomélanine bi nga xam ne moom moo jëm ci ñu weex yi, ak eumélanine bi nga xam ne moom moo jëm ci der bu ñuul, ak bi nga xam ne moo neuromélanine te nekk ci biir bopp te am ñaari hormone, benn bi di sérotonine beneen bi di mélatonine, am na beneen ñetteel bi di ocytocine. dinañ ci ñëw ci njeextalu vidéo bi, waaye daf ci am loo xam ne dafa am solo ci ñu xam naka la mélanine aussi tamit di doxee. muy ndax dañu ne mélanine boo ko amee lépp li nga xam ne daf la wër, mélanine rek tur bi firndeel na ko ne mélas di lu ñuul, maanaam lu ñuul loolu lépp li nga xam wër na ko, moo xam ci ndéggat la, moo xam ci douche la ak ñoom seen, ndéggat moom mooy son, moo xam ci douche la, moo xam ay onde ak ñoom seen, da koy xëcc. maanaam mélanine dafa am ñaari liggéey bi ci njëkk bi mooy xëcc lépp li nga xam ne daf la wër wala da nga sa kéew lépp loo xam ne daf ko wër, maanaam ci sa environnement mélanine du koy xëcc. beneen bi mooy soppi yooyu nga xam daf ko xëcc ay yasara, maanaam da koy sopp ay ferñeent dugal ko sa biir yaram ba noppi di raxas wala di defaraat wala di la aar ci yi nga xam ne ay gàllankoor la ak loraange te war a dal sa yaram. kon day doon ñaari liggéey yi nga xam ne mélanine da koy def. waaye bu njëkk bi muy day xëcc lépp li nga xam ne dafa nekk ci sa kéew. moo tax Layla Africa ci téereem boobu mi ngi doon wax ne the power of mélanine, téere boobu na la tudd ci xët ñett, mi ngi wax ne mélanine day xëcc bépp xeetu douche mooy onde, ni ki yasara gi ci leer gi, maanaam énergie bi nekk ci lumière bi wala bi nekk ci wala gopp mbëj bi, maanaam énergie électromagnétique wala ndektu yi nga xam dañ koy dégg wala yu ñu dul dégg, maanaam onde yi nga xam ne wala son yi nga xam ne nopp na ko dégg wala son yi nga xam ne nopp mënu koo dégg, moo xam muy douce rajo yi mooy onde rajo yi wala yu radar yi, maanaam onde yi nga xam ne yu radar yi la, wala ceeñeeru jant bi maanaam rayon UV yi, wala douce wala nosukaay yi, wala ceeñeeru jaww ji, wala douce yi ndaw yi moo xam micro onde yi la wala onde yi nga xam ne yu mag a mag yi la. kon loolu day tegtaloo ne nit ki wala ki nga xam ne dafa am mélanine wala mélanine ci jëmmi boppam, lépp li nga xam ne da koo jege da koy xëcc, maanaam da koy absorber ci français, da koy xëcc, moo xam douce yi ngay dégg la ak yi nga dul dégg. loolu moom moo jëm ci li nga xam ne benn liggéey bi nga xam ne mooy xëcc bi muy def. beneen bi di da lay aar, maanaam day raxas lépp li nga xam ne da nga koo xëcc dugal sa yaram. boobu moom mooy beneen liggéeyam bi, moo xam loraange bu war a dal sa yaram la, comme ni ki rayo UV yi, comme ni ki douce yeeg ñoom seen. loolu mélanine da koy defar raxas ko bu waree dugg sa yaram wala bu waree dal sa kaw wala bu waree ñëw ci biir mélanine. waaye li ma ta laaj mooy bu fekkee yow kéew bi nga nekk, maanaam environnement bi nga nekk wala fi nga nekk di dund wala ni ngay dundee, bu fekkee lépp li ngay dund ay loraange la, maanaam leer bu baaxul la, maanaam douche yu baaxul la, maanaam onde yu baaxul la, wala li ngay lekk bu baaxul la, lu toxique la wala lu baaxul ci sa wér gu yaram, maanaam yow li ngay dundee bu fekkee lu baaxul la, kon mélanine boobu nan la war a mel. moo tax ñaari hormones yi ma lim léegi di mélatonine bi nga xam ne ci nga xamee ne guddi jot na ba nga war a mën a nelaw bu fekkee leeraange gi wàññeeku na jëm fukki waxtu jëm xaaju guddi gi. beneen bi di sérotonine ci nga bu fekkee leeraange am na ci ngay mën a xam ne kat bëccëg jot na wala leer na, sa xel day jot xibaar ne da ngaa war a yeewu, waratoo nelaw. ñaari hormones yooyu bu ci nekk dañoo am benn dundat, maanaam benn substance boo xam dafa nekk ci biir ñaari hormones yi wala ñaari tey liggéey foofu noonu bu ñuy wax alcaloïde di toggaloo foofu noonu ci biir hormones yi, maanaam ci biir ñaari hormones yooyu ñaari substance yu am solo yooyu dafa am benn substance bu ñuy wax alcaloïde di toggalu foofu naturellement ci biir hormones yooyu.
te daanaka liggéey bi ci bari ñu alcaloïde boobu moo koy def. alcaloïde boobu nag bokk na ci lu koy yàq bu fekkee nit ki day jëfandikoo ay ñam wala di jëfandikoo dara lu war a dugg ci biir yaramam loo xam ni lu toxique la wala loo xam ne dafa am alcaloïde bu ñu defar. yooyu nag bokk na ci li koy waral di jëfandikoo yenn drogue yi wala yenn yi nga xam ne day yóbbu nit ci addiction, maanaam nit ki di tàmm ba far laago. moo tax wolof jumal bu ne tàmm laagu la. bu fekkee da ngay jëfandikoo yenn ñam wala yenn yoo xam ne dafa war a dugg sa yaram te am alcaloïde boobu moo xam ne alcaloïde bu ñu defar la, nekkul bu naturel, mën na laa yóbbu ci nga tàmm ba far laago. moo tax Layla Africa ci téeram boobu di The Power of Melanin xët fukk bi mi ngi wax ne alcaloïde yu sérotonine yi ak yu mélatonine yi dañoo am mandarga gu mel ni ak yeneen i alcaloïde yi. hormones yooyu nag di sérotonine ak mélatonine dañuy lëkkaloo ci lëkkaloo bu gaaw a gaaw ak drogue yi gën a bon niki cannabis, rétaline, cocaïne, caféine, codéine, morphine, mescaline. moo tax ci mbindu Layla Africa boobu mu ngi leeral ne maanaam alcaloïde bi nga xam dafa nekk ci biir yaramu nit ki wala nekk ci biir sérotonine nit ki wala mélatonine am te di fa toggaloo naturellement, maanaam lu war a am la, lu jaar yoon la. bu fekkee da ngay jëfandikoo yeneen ñam wala di dugal leneen lu war a jëm sa yaram loo xam dafa am alcaloïde bu ñu defar, maanaam toggaloo bi wala defarukoo bi day gaaw. ñaari alcaloïdes yi dañuy gaaw a ànd, dañuy gaaw a lëkkaloo ba mën a andi loraange ci sa biir yaram. moo tax muy lim ne yeneen ñam wala leneen lu nit mën a dugal ci biir yaramam te mu am alcaloïde, lim na ci yu mel ni cocaïne, yu ci mel ni codéine, yu ci mel ni morphine, yu ci mel ni mescaline. morphine ak codéine yooyu moom la ñuy gis ci li ñuy defar garab yi, moom mooy tax métti bi nga xam ne dafa nekk sa yaram. codéine boobu ak morphine boobu moom mooy tax métti bi di wàññeeku. waaye mu lim ci beneen di caféine bi nga xam ne moom la ñuy gis ci suñu ataaya yi wala suñu café yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo dafa am alcaloïde, te alcaloïde boobu alcaloïde yenn saa yi bu synthétique lay doon, bu defar lay doon. bu duggee ci biir yaramu nit lëkkaloo bi ci ñaari alcaloïde yi day gaaw ba mën naa andi loraange ci nit ki. loraange bi muy andi nag mooy nit ki day tàmm ba laago. loolu wolof wax lu wér la. tàmm day andi ak laago, maanaam day andi addiction boobu nag nu mu mën a amee mooy ñaari alcaloïde bi nga xam dafa jóge ci caféine bi, café, ak bi nga xam dafa nekk sa biir yaram te doon lu naturel, bu ñu àndandoowee wala bu ñu jaxasoowee day doon lëkkaloo bu gaaw. te bind na ci mbindam boobu ne alcaloïde bi nga xam dañ koo defar te mu dugg ci biir yaram nit bu lëkkaloo bi nekk ci biir yaram nit day yàqu, maanaam nekk bi nga xam ne bu naturel la boobu bii dugg ci yaram nit da koy yàq wala da koy gaaw a yàq ci yàqay bu gaaw bu fekkee yaa ngi jëfandikoo yeneen alcaloïdes yoo xam ne yu defar la wala yu synthétique la. yooyu moom mooy andi addiction bi, moom mooy andi tàmm bi nga xam ne nit ki mën na koo tàmm. moo tax ñuy faral di gis ne nit ki bu fekkee day jëfandikoo café wala muy jëfandikoo lépp loo xam ne dafa am caféine wala mescaline wala xeetu drogue yi, cocaïne ak yeneen xeetu drogue yi nga xam ne yu diis yi la wala yu woyof la, da koy tàmm. loolu ci nit ñëpp la, su ko koy jëfandikoo rek day dem tàmm ko ba laagu ko. waaye ci nit ku ñuul ki la gën a gaaw. li tax ci nit ku ñuul ki la gën a gaaw mooy yeneen nit ñi wala yeneen xeet yi amuñu mélanine bu bari, te nit ku ñuul dafa am mélanine bu baree bari. te ca njëlbeen nga maa ngi doon wax ni mélanine lépp li nga xam daf koo wër, moo xam lu nit mën a dégg la wala nit mën a dugal ci yaramam, mélanine da koy gaaw a xëcc. loolu moom lu ñu yàgg ñëpp a xam ne ñi koy bàkkoo sax xam na loolu ne mélanine luy gaaw a xëcc mbir la wala luy gaaw a xëcc ndundat la wala substance la. waaye moo tax alcaloïde boobu mélanine bi gaaw koo xëcc mooy gën a gaaw que ki nga xam ne amul mélanine. moo tax ñuy wax ne ki nga xam ne dafa nekk nit ku ñuul wala ki nga xam ne dafa am mélanine ci boppam mu xëcc li nga xam ne drogue la wala drogue bi muy jëfandikoo mu dugg ci biir deretam mu mën a andi laago wala addiction mooy gën a gaaw que ki nga xam ne bariwul mélanine wala dafa néew la mélanine. te loolu daanaka drogue yi nga xam ne moo woyof rek lañu lima gumde ni ki caféine, waaye am na si yeneen yi ki strychnine bi nga xam ne moom mooy daanaka drogue bi nga xam ne mooy drogue bi gën a bon ci nit ñu koy jëfandikoo. am na ci codéine bi nga xam ne moom mooy nekk ci sirop yi nga xam ne xale yi dañ koy naan, wala morphine bi nga xam ne dañ koy defaree ay garab. am na tamit nicotine. waaye caféine bi rek daf may fàttali li Serigne Mor Asta Touré gëstukat boobu wala jàmbar jooju li mu waxoon ci ne loolu bokk na ci pexe yi. wax ne juróom-ñeenti fukk milligramme
ci caféine moo nekk ci benn kaasu café bu nekk loolu la am. waaye te café bu naturel bi la wax la bi nga xam ne moom mooy bu baax bi nga xam ni moom mooy bu naturel bi mu ne nit ki bu bëggee wér war naa jëfandikoo 300 wala ñetti téeméeri milligramme yu caféine bis bu nekk bu fekkee bëgg naa wér ndax ñëpp xam ne kat njëriñ li nga xam ne café mën na koo am ci yaramu nit ki waaye bu fekkee nit ku ñuul nga te nga koy jëfandikoo lu ëpp mën naa àndee ak loraange te mën naa àndee ak laago maanaam addiction ci nit ki bu fekkee tamit nit ku ñuul nga loolu ba koy yenn gëstukat yi di wax dañ ne nit rek te gëstukat yi ci bari ñoom ci tubaab bi wala nit ñu xees ñi nga xam ne bariwul mélanine fa la ñuy faral di defal ay gëstu duñu sóoraale lu ci baree bari nit ñu ñuul ni wala ñi nga xam ne ñoom ñoo am der bu ñuul wala ñi nga xam ne ñoo ëpp mélanine waaye bu fekkoon ci ñoom la ñu def gëstu bi kon dinañ xam ne kat nit ki nga xam moo am mélanine boo atuwul sax benn ba ñaar la war a jëfandikoo ci kaasu café wala kaasu ataay ci bis bi bu fekkee café gu baax la wala ataay bu baax la wala li nga xam ne am na caféine bu baax. moo tax Layla Africa ci téereem boobu The Power of Melanin mi ngi leeralaat ne xët fukk ak juróom di wéy di jëfandikoo ñam yu ñuy defaree produit chimique maanaam produit synthétique di produit bi nga xam ne defarin bu baaxul la bu ñuy defar day yokk chimique yooyu ci sa deret maanaam chimique yooyu muy am yu loraange yooyu wala yu bon yooyu nga xam ne da nga koy jëfandikoo day doon ak yokkute ci sa biir deret yàq fa lépp lu am mélanine maanaam lépp li nga xam ne dafa am mélanine ci sa biir deret wala liggéey bu mélanine war a liggéey moo xam hormone yi la di sérotonine wala mélatonine yooyu chimique yooyu produit chimique yooyu da koy yàq nit ki ci sa biir xel moo xam ci neuromélanine bi la ci sa biir xel fi ñu doon lim sànq wala ci sa pëy maanaam pëy mooy fi nga xam ne fa la ñuy sëyee mooy organe sexuel wala reesalukaay muy organe digestif yi mu yegg ci ne maanaam ñam yooyu sa mélanine daf leen di xëcc ni ki li mu doon wax sànq ci sa reesalukaay jaaree fa dem ci sa biir bopp ak yooyu cëri sëy loolu day firndeel ne yàqu-yàqu bi nga xam ne yenn njëndeefu chimique maanaam produit chimique mën na koo andil loraange ci biir nit ki bi nga xamee ne bu ko sa mélanine xëccee wala bu ko sa mélanine gaawee xëcc mën naa dugg ci sa deret andi ay jafe-jafe wala andi ak loraange ci sa fi ngay sëyee maanaam ci sa pëy wala ci sa deret wala ci sa reesulukaay maanaam sa organe digestif loolu ay bokk na ci ay loraange yi nga xam ne nit ki nga xam dafa am mélanine bu jëfandikoo loo xam ne baaxul ci moom mën na ko andil moo tax nit ñi dañoo xaw a wuute ci wirgo deret dong ndax bu fekkee da nga am mélanine te doo jëfandikoo lenn loo xam ne lu baax la lenn loo xam ne luy dundal sa deret la wala luy dundal sa mélanine ci ay produits yu naturel bu fekkee doo ko jëfandikoo wala doo déglu yenn wala onde yi nga xam ne moo xam onde électromagnétique la wala onde micro-onde yi la wala yenn radar yi ak ñoom seen bu fekkee yooyu dafa bari yu ñuy ñëw ci sa kéew wala dafa bari yu ñuy dugg ci sa biir yooyu day yàq hormone ba sa yaram na mu war a doxee na mu war a jaare yoon sa yaram xibaar yi mu war a jot ba nga war a yëg ak ñoom seen yooyu day daal di naax saay waaye beneen bi mooy ocytocine di ab hormone mënees naa wax ne hormone la sax ndax loolu lay liggéey xam day jël ay xibaar jàllale ko ci sa bopp ngir nga yëg dara ocytocine boobu nag mënees naa wax ne mooy hormone mbëggeel wala hormone kóolute wala hormone maanaam jaxasoo gu mbokk geeg hormone booy nekk ci sa biir mbokk maanaam loolu lay liggéey bu fekkee hormone bi ni muy toggalu ko ci sa biir yaram wala ci sa biir deret mooy bu fekkee da nga nekk da ngay jaxasoog say ñi nga xam ne ñoom nga bokkal askan wala ñi nga xam ne ñoom nga bokkal ñoom nga niroowal wala ñi nga xam ne ñoom ngay nekkal wala ñi nga xam ne ñoom nga cosaanool wala ñi nga xam ne ñoom nga bokkal deret ocytocine boobu day judd moo tax ki nga xam ne dafa nekk yaay bu fekkee dafa wannu lor wala ba meññ ab bant ci la ocytocine boobu di judd ci la ocytocine boobu noonu di hormone boobu di sosu waaye itam bu fekkee góor ga ki nga xam ne dafa am doom góor gi nga xam ne dafa am doom buy faral di jaxasoog doomam yooyu wala buy faral di foow ak ñoom wala nekk ak ñoom boobu muy nekkandoog ñoom day def si deretam ocytocine boobu sosu maanaam judd ci deretam ba muy yëg ak mbëggeel muy yëg ak bëgg-bëgg muy yëg ak nekk gi nga xam ne mbégte bi nga xam ne da koy nekk ak ay doom wala jaxasoo bi nga xam ne da koy jaxasoog ñi muy nekkal waaye li ma doon wax sànq rek nga xam ni yi nga xam ne yaa ngi koy jëfandikoo moo mën a yàq sa mélanine te mën a yàq sa hormone yooyu mën naa yàq tamit ocytocine boobu ba nga mën ko ñàkk waaye boo mënee ñàkk ocytocine bi wala ocytocine bi yàqu wala la mu war a liggéeytu ko mën naa andil nit ki muy jaxasoo maanaam muy andi stress ci boppam wala muy tiit fu mu mënti nekk wala muy ragal wala mu nekk ci jafe-jafe yoo xam ne day andil xelam ay jafe-jafe ba àgg ci dépression
wala mu koy andil ay jafe-jafe yi tubaab di wax nervosité wala di ko andil ay jafe-jafe ci xelam moo xam muy stress la wala anxiété wala ak ñoom seen yoo xam ne day andi nit ki ay jafe-jafe ci xelam yooyu ocytocine mën na koo andi. waaye dafa am ab gëstu bu ay américain def yàqu hormone boobu wala soppiku hormone boobu mën naa andi ci góor maanaam ki nga xam ni góor la te mu am doom mu am bëgg-bëgg wala yéene doon bàyyi maanaam yéene doon papa ci français. waaye ay gëstu mën naa wane ëllëg ñàkku ocytocine boobu li mu mën a indi ci góor bu amut yéene doon bàyyi maanaam motivation parentale noonu la ko bindee ci article bi. loolu muy wane ne maanaam nit ki bu demee ba ñàkk ocytocine boobu ki nga xam ni góor la bu demee ba ñàkk ocytocine boobu di hormone boobu nga xam ni day mën a andi mbëggeel digganteem moom ay doomam ak ay soxnaam ak wala moom ak mbëggeel bi nga xam ne ñoom la nekkal wala ay deretam la wala ñoom la wër bu demee ba ñàkk ocytocine boobu mën na koo andil sax ëllëg ay gëstu mën na koo wane muy wax ne mën naa andi ba nit ki wala ku góor ki bañati am yéene ngir doon bàyyi maanaam mbëggeel ba mu daan am yëg-yëg ba mu daan am ngir doon bàyyi ngir am doom am ay njaboot di fowandoog ñoom di jaxasoog ñoom ak ñoom seen ñàkk ocytocine boobu rek nga xam ne amatul ci yaram ku góor ki mën naa dem ba andi ba ku góor ki dootul amati yéene doon bàyyi. loolu bu fekkee seetlu nañ ko ci suñu mboolaay fii Afrique bari na lu ñu koy seetlu ci suñu jamono yi nii ci ne góor ñu bari léegi amatul yéene doon bàyyi da ngay gis sax léegi ñaar ñoo xam ne sëy nañ am nañ doom ñu tàqalikoo ku góor ki ñi nga xam ne ay doomam lañ sax dootul amati mbëggeel ci seen diggante dootu leen sax bëggati wala day mel ne sax nekkatuñ ay doomam. loolu ñàkk ocytocine boobu di hormone boobu mën na koo waral ndax hormone liy liggéeyam mooy maanaam dara day xew dara da ngay war a yëg dara ci sa yaram yëg-yëg boobu noonu ocytocine bi moo koy àggee ci sa bopp ba sa bopp mën a liggéeykat xam ne taxawaay bii nga war a am wala réaction bii nga war a am. léegi nag li war a àggale information boobu bu fekkee boobu da nga koo ñàkk ndax yi ngay jëfandikoo ndax li ngay lekk li ngay naan wala yi nga xam da nga koy dégg te lépp nekk lu toxique wala lu baaxul ci yaram nit ki ba waral nga ñàkk loolu war a yóbbu xibaar boobu mën na laa yóbbu ci ay loraange te loolu li ko yóbbee mooy am mélanine bi nga xam ne am na njariñ bu baree bare te am hormone yooyu nga bañ a sàmm mélanine bi wala bañ di ko dundal wala bañ di ko jox loo xam ne mën naa tax sa yaram di liggéey na mu war a liggéeyee sàggane ko ba mu andi la loraange yooyu. moo tax bu ñu seetloo rek jarul sax daanaka di dem di def ay gëstu yu bari ci fa ñuy gëstoo ak ñoom seen di xool say bët rek ci fi nga dëkk yow rek jar na seetlu ci ne boo seetloo ñi nga xam ne ñoo ëpp li ñuy jëfandikoo café rek daanaka jógewul suñu réew yi waaye ñun ñoo ëpp li ñu koy jëfandikoo ci yeneen réew lañ koy yi nga xam ne fa la tàmbalee. boo seetloo ñi nga xam ne dañuy tox ñi nga xam ne ñu jëm ci drogue légère la maanaam drogue yu woyof yi Afrique fii nii cigarette juddoo fi de waaye daanaka cigarette fii la ëppee léegi ju koy tox. bu ñu seetloo ci sàngara bi nga xam ne alcool la Afrique fii daanaka jógewu fi de ca sàngara ba ñuy defar waaye daanaka fii lañ ko ëpp luñ koy naanee ndax mélanine bi nga xam dañ koo sàggane. bu ñu xoolee garab yi nga xam dañ koy jëfandikoo te garab yi am morphine am codéine yooyu noonu ak yenn sirop yi bu ñu seetloo Afrique fii nii defaree wuñ ko fi de daanaka du suñu yëf sax daanaka yenn garab yi waaye fii la ëpp luñ koy jëfandikoo ndax li ko waral ndax dañoo am addiction wala dañoo dem ba laago ci garab yooyu wala ci sirop yooyu wala ci jëfandikoo yooyu dem ba yàq ci sa ocytocine beneen hormone bi mu andil la nit ki wala bu fekkee góor nga bara am sax yéene ngir doon bàyyi waaye ocytocine boobu nga xam ne dafa nekk hormone mbëggeel wala hormone maanaam ngay am mbégte boo nekkee ci sa biir ñoñ bu fekkee dafa yàqu mën ngaa dem sax ba am yéene yow ba yow boo nekkee sa biir ñoñ mbégte ma nga daan am mbëggeel ba nga daan am dootoo ko amati mën naa jublu mën naa wëlbatiku sax jublu sa kaw ba yow sa mbokk yow wala ki nga xam ne sa deret la am couleur peau boo amee jafe-jafe sax doo amati mbëggeel wala doo am yëg-yëgu ne sa mbokk mi kat am na jafe-jafe maanaam doo amati affection bi nga war a am ki nga xam ne da nga niróog moom wala ki nga xam ne daf la jege wala ki nga xam sa mbokk la wala ki nga xam ne sax sa doom yow bi nga jur la loolu li bokk na ci li ko mën a waral mooy sàggane li ñu sàggane suñu mélanine ak di ko war a dundal